ci confiance bi président am ci yow di la ñaanal nga réussir sa mission bi président dénk la madame la ministre ko santul yàlla doo santu nit te président Macky Sall tey dafa defal Sénégal loo xamante ni foog naa ñëpp war nañ ko sant mais ñaanal ko parce que dafa def loo xam ne ci santé benn président mosu koo def te Sénégal aussi mosuñu woon xaar pour am lu mel noonu ci santé te liggéey bi yemul foofu madame la ministre tey Kaffrine gi nga xam ne bokk naa ko mu defar ñu hôpital boo xamante ni macha allah ci réewu tubaab bi rek nga ko doon gis te bi mu ko defee Kaffrine yemu fa daf ko def Kédougou def ko Sédhiou mais def ko Touba def ko Agnam kon président Macky Sall jaajëfe moom madame la ministre ñi gis ne yéen a ngi war a démarrer hôpital bu Tivaouane ak bu Saint-Louis ak Dantec bii nga xam ne yéen a ngi koy defaraat madame la ministre kon jërëjëf président Macky Sall ma lay laaj madame la ministre dañu waroon defar benn hôpital boo xam ne day faj cancer Diamniadio ma lay laaj liggéey boobu fan la toll parce que madame la ministre cancer sonal na sénégalais yi te hôpital boobu bu paree sax lay doon ci Sénégal mais sax lay doon aussi ci Afrique de l'Ouest yëpp parce que amu fi ma bëggoon xam liggéey boobu fu mu toll rafetlu aussi seen liggéey ci indemnité yi nga xam ne jàppale ngeen ko personnel de la santé ñu ngi leen di encourager ci loolu parce que ñoom kenn mënu leen fay waaye madame la ministre hôpital yooyu ngeen war a defal ma bëgg ngeen anticiper wut ay médecins yu doy mais defal leen ay formation yoo xamante ni yu mucc ayib la madame la ministre bu ñu wut président ci dëkk loolu la mais président day am vision te day yërëm askanam mais président boo xam ne dëkk boo dem looy njëkk a laajte salon de massage ak fu ñuy dàmpoo yàlla nañu yàlla musal ci président bu mel noonu madame la ministre ma dëkk département bu Koungheul dëgg la bu ñu santé président ci hôpital bu Kaffrine maa ngi rafetlu aussi sa réponse yi mais Koungheul ak Kaffrine madame la ministre dafa xaw a sori moo tax bëggoon nañ centre de santé bu Koungheul ñu def ko niveau 1 aussi dans le cadre de BCI waxoon nañ que ne commune bu Guet Pathé dinañ fa tabax 3 postes de santé ci année bi passé mais boobu ba léegi gis naa ne commencé guñ ko madame la ministre ñun bëgg nañ ñu yokkal ñu ay postes de santé parce que président moo ne émergence bu njëkk boo gisee poste de santé balaa nga kaa gisaat dafay yàgg mais tey président Macky Sall bëgg na ku feebar faju mais Dakar ak feebar bi ñu daan indi Dakar di ko faju mais ku ci nekk tey mën nga toog sa gox faju ko la preuve mooy que feebar yi ñu daan indi Dakar tey mën nañu yem Kaffrine faju ko mais nag yeneen dëkk yi nga xam ne manqué na poste de santé madame la ministre bëgg nañ ñu renforcer leen ñu am poste de santé ambulance yi aussi ci département bu Koungheul parce que boo demee commune bu Lour Escale madame la ministre am na 3 postes yoo xamante ni bëgg nañ ñu tabaxal ñu ko ay dëkk yu sorewantoo lañ te bëgg nañ nga jàppale ñu ci loolu madame la ministre maa ngi nuyu sa collaborateurs yi Ahmed Diouf monsieur Ngom monsieur Mbengue ak Ngone ak ñëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant